asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki ñu ngi leen nuyu baax di leen ziyaar, fas yéene àndaat ak yéen ci jéem gi ñuy jéem a leeral lenn ci xasiiday Sëriñ Tuubaa yi ngir waajale ko màggal gi ci waxinu wolof. tey nag ñu ngi ànd ak yéen ginnaaw ba nga xamee ni tekki nañ xasiid ak asiiru mahal abraari ci wolof ci suñu kem kàttan. ñi ngi ànd ak yéen nag jëm ci xasiid ak yaa jumlatan qad thallathu bi dalaalihim, mu doon xasiida gu am solo. sëriñ bi taalif ko bi mu jógee ci géej gi te demagul gànnaar. daanaka sax wax na ci biir lan mooy sababas ñu yóbbu ko gànnaar. li tax sëriñ bi taalif ko dafa amoon ay xeeti yàqkat ak i rambaaj, xeeti buur yi fi nekkoon. bi sëriñ bi ñibbisee ñu ni sëriñ bi day dajale ay ngànnaay pour xeex ak tubaab bi, song tubaab bi. sëñ bi nag di leen leeral ci biir xasida gi ni leen loolu ñuy wax dara amu ci. man su may jihaat ak su may xeex dinaa ko def, waaye duma ko defee ngànnaay gi ngeen yaakaar. ngànnaay yi may xeexe mooy xam-xam ak ragal yàlla ak yu ni demee. loolu lépp danañ ko leeral incha allahu ci biir xasida gi. bismillah, kon ñu ànd ak yéen. bismillahi rahmaani rahim. yaa jumlatan qad thallathu bi dalaalihim man lam yakun waladun lahu aw waalidu. sëriñ bi di woo tubaab bi woo goo xam ne woogu yéej la, naan leen yéen mbooloo mi nga xamee ni da ngeen di ñettal yàlla te teg ko rek ci seenug réer. yàlla mi nga xam ni jurul kenn te kenn juru ko, ngeen naan ñett yàlla am. yàlla yàlla la, isaa yàlla la, sayyidatuna maryama yàlla la, te loolu seenug réer rek ngeen ko teg. axrajtumuni naatiqiina bi annani abdul ilahi wa innani la mujaahidu. mu ni da ngeen maa génne, exilé ma, génn ma samam réew, teg ko fan wax ni man kat jaamu yàlla laa. yàlla rek lay jaamu, ndigali yàlla rek lay déglu, duma déglu ndigali keneen. ngeen wax ni ba tey man mii kat damay jihaad. wa zanantumu anna almadafia indana wal kullu minkum du qilan wa yuxaasidu. loolu nag fi ngeen ko teg mooy da ngeen a njortu ni man kat dama denc ay ngànnaay fii ci daarul mannaan, te loolu yàqkat yi rek ñoo leen ko wax. te ñi leen ko wax ñoom ñëpp dañoo fiir rek, xolub kiñaan jàpp leen ak xolub mbañeel, yaakaar ni damay xëccoo ak ñoom dara ci àdduna. loolu rek moo leen jàpp ñu ñëw ci yéen wax ni man dama denc ay ngànnaay. wa maqaalukum xaqun fa inni abduhu wa xadimu abdillahi wa huwa alxaamidu. ni loolu ngeen wax de dëgg la de, man de jaamu bi yàlla laa bu wér a wér. moom rek lay déglu, moom rek lay jaamu. waaye nag liggéeykatu yonente bi sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom laa, te moom mooy xaamid, mooy ki nga xam ne ab santkat la. wa maqaalukum inni ujahidu saadiqun inni li wajhi llahi jalla ujahidu. ba tey li ngeen wax ni man damay jihaad, dëgg gu wér la, man de damay jihaad. waaye ci lan lay jihaad? ndax damay jihaad ci ay gobar ak i jaasi ak i fetal? déedéet, man sama jihaad damay jihaad ngir yàlla rek tax, waaye duma jihaad mukk ngir àdduna. mu ni inni ujahidu bil ulumi wa bittuqa abdan xadiman wal muhayminu shaahidu. mu ni sama ngànnaay yi may jihaate nag mooy yi may bëgg a wax. bokkuma ak yéen ngànnaay yu ñuy jihaate de. man damay jihaat ci xam-xam, damay jihaat ci ragal yàlla. maa ngi koy def ci jàng alxuraan, jàng xadiis, julli, jaamu yàlla, sàkk sarax, woor, naafila, zikkar, tàggat sama njaboot, yar ruu yi, tàggat bakkan yi. loolu de mooy sama jihaat. waaye sama jihaat de du taal xare, du rey aw nit.
may jaamu yàlla nag di liggéeykatu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam te yàlla mi nga xam ne moo tiim ñépp da koy seere inni lahu abdun xadimun linnabi wa huwa almuqaddamu walshafiu shaahidu nee na man jaamu yàlla la liggéeykatu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam la te mooy ki nga xam ni moom la yàlla jiital te mooy ramm bu ëllëgee te mooy seere salla alayhi bi alihi wa sihaabihi bi salaamihi rabbun ilahun waahidu neen yàlla julli ci moom ak njabootam ak i saxaabaam yàlla sëlmal ci moom yàlla mi nga xam ni benn buur la te kenn du ko rax kenn du xëccoog moom nguuram salla alayhi musalliman wa aadani min qitlina iblisa wa huwa almaaridu yàlla julli ci moom te sëlmal ci moom yàlla na ma yàlla musal ci iblis mi nga xam ne suñum noon la te moom mooy ki nga xam dafa féttéerlu ba ko yàlla ne si jootal ci aadama mu bañ wa aqaamani subhanahu bil mustafa fi ma bihi ta'ti al muna wa ushahidu nee na yàlla saxal na ma ci daraja yonante bi sallallahu alayhi wa sallama ci lépp loo xam ni daf may andil samay mébét dama ko ñoddil te seere naa ko tey jii ni yàlla defal na ma loolu wa bihi kafaaniya ahla kutbin qad tagaw wal kullu minhum bitanaazu'i xaasidu nee na yàlla fegal na ma ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama nasaraan si nga xam ni ay bokkaalekat lañu nga xam dañoo bew te képp kenn ci ñoom dañ maa soxare rek xolub kiñaan rek moo leen jàpp ci xëccoo àdduna ak xëccoo mbooloo sëñ bi ni sayfi alladi yafritu la man thallathu tawxiduhu fa huwa al ilahu al waxidu nee na wax ngeen damay xeex dama yor ngànnaay dëgg la mu ni jaasi ji nga xam ni moom laay doge loosu ñi nga xam ne dañuy bokkaale yàlla naan yàlla ñett la mooy wéetal goo xam ne wéetal gu set wecc la ndax yàlla kenn la te du doon ñaar mukk nee na sama jaasi daal ji nga xam ne moom laay doge seen loos yi jaasi jooju mooy wéetal yàlla fu ma man di nekk tabban li qawmin thallathu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu sëñ bi ni leen tuskare alkane ñeel na xeet wi nga xam ni ñoom dañuy bokkaale yàlla naan yàlla ñett la yàlla mi nga xam ni jurul te kenn juru ko te loolu lépp rek seenug réer moo ko sabab uffin li qawmin ashraku wa dhukuruhum xulfun wa kullun jubbaun wa mukaabidu wéetal yàlla nim soree ci xolam ak nim amee tawxid tax na képp koo xam ne day bokkaale yàlla lu masla ak yow waxtu wu nekk mi ngi lay sànni ay baatam mi ngi lay sànni ay armam di leen wax ay wax yu metti ndax bokkaale gi nga xam ne moom la ñuy bokkaale yàlla mi ngi naan uffin tuskare mbas di leen céppatu ñeel na xeet woo xam ne dañuy bokkaale yàlla te ñoom seenu góor sax duñu jong te koo ci gis ci ñoom ab tàppet la ab ragal la foo ko fekk day tuñ-tuñi coono rek ci lay dëkk akrim bi rabbin lam yuaxidhum bima kasabu huna wa huwa saburul majidu nee na akrim yéemal mu delluwaat ci yàlla di ko màggal mu ne akrim yéemal bi rabbin ci buur boo xam ne lam yuaxidhum bima yàlla de baax gi mu baax ak manu muñ gi mu mën a muñ moo tax topp leen ci li ñuy jëf fii ci àdduna waaye bu leen toppoon li ñuy jëf kon kenn du ci fanaan ci ñoom waaye nag da leen di xaare ëllëg leen yàlla mooy muñaakoon te yàlla mooy ki nga xam ni ku tedd la ku am la dara tërewu ko lépp la man ni'ma alladi yaxsha al ilaha muwaxidan wa yaruumu ma yarda wa bisa al jaaxidu nee na ki nga xam ne day ragal yàlla te di ko wéetal kooku de ku baax la te lépp loo xam ne sàkk na ko ci boroomam dana ko am te dana ko gërëm waaye nag aka bon ki nga xam ne day weddi yàlla te di ko bokkaale wa madaafici allati biha anfi lcida wa biha yufaariquni anidun qaasidu nee na da ngeen a jàpp ni dama am ay gobar ak i jaasi ak ay fetal ak yoo xam ne moom laay défendre noonu yi nee na loolu de bu amee jàppale ni yi nga xam ne moom laa leen défendre sama noon yi te lépp loo xam ni képp koo xam ni dafa dëgër bopp
dafa naqari deret jublu si ma moom laa lay défendre mooy lii muy bëgg a wax mooy lan nee na zikrun xakimun uxkimat ayatuhu mimman yuzaxzixu ma yuridu lmaaridu nee na loolu nga xam ne moom lay défendre noonu mooy alquran bi nga xam ne dafa sell dafa xereñ yàlla mi nga xam ne moo ko xereñal lépp loo xam ne xam-xam la def na ko ci teg ko ci yoon ba nga xam ne dara du ci jaxasoog moroomam jubal ko ba mu jub nee na alxuraan moom mooy sama défendre moom lay défendre nooni te moom la ma yàlla di soreele seytaane ak képp koo xam ni dafa beew dafa jéng wa biha yudamdimu li ala man axraju dunya wa uxra fa huwa rabbun majidu nee na ci alxuraan jooju ci aayaatam yu sell yooyu nga xam ne waxtu nekk maa ngi ànd ak moom di ko jàng di ko yëkkati nee na ci la yàlla di alage noon yi nga xam ne ñoo ma génne àdduna ak alaxira te yàlla moomu ab buur la boo xam ni bu tedd la bu màgg la wa biha najaati min makaidihim maan wa biha layaaliya fi dhalaami ukaabidu nee na ci ayaati alxuraan yooyu ci la ma yàlla di musale ci pexe noon yi ba duñu mën ci man dara waaye ci alxuraan jooju ak ayatam su guddi jotee ci laay jaayanteeg samay nelaw jóg di jaamu yàlla di dundal guddi yi di naafila akrim bihi dikran xakiman jaadali rabbi bihi wa huwa alkarimul waajidu nee na yéemal alxuraan ju sell alxuraan ju yéeme alxuraan jooju nga xam ci la ma yàlla maye lépp lu ma may te yàlla mooy aji baax te mooy aji am te aji fekke ji nga xam ne dara wuutewu ko amma rimaahi fal ahadiithu allati waradat anil maahi wa ni'mal waaridu nee na waxoon naa leen sama jaasi te mooy alquran kon samay xeej yi nga xam ne moom lay sànni noonu mooy xadis yonante bi sallallahu alayhi wa sallam xadis yi nga xam ne dafa rot jóge ci yonante bi te mooy maahi moom mi nga xam ne mooy far lépp loo xam ni lu bon la lépp loo xam ne bokkaale la waaye nag aka baax loolu nga xam ne moo jógee ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy ahadisam yooyu wa biha uzaxzixu bidaatan qad ahdathu wa biha yulaazimuni saidun aabidu nee na ci ahadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yooyu nga xam dafa wér lool ci laay nag puus ci laay jañe ci laay soreele bidaay yi nga xam ne dañ ko sos ci diina yi te diina ji sos ko ci sunna ci ahadis yooyu ci laay puuse bidaay nag ci laa leen di soree ci laa leen di jañe waaye nag ci ahadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la may jegee di taqoo ak man képp koo xam ni ku texe nga waaye képp koo xam ni jaamukatu yàlla nga bëgg nga lu baax di xeeñtu yàlla di xeeñtu yonente bi xeeñtu sunnaam ci nga may jege nag te taqoo ak man te doo taqalikoo man ak mukk wa biha yufaariquni garurun yaxtafi wa biha yulaazimuni irtiqaa in xaalidu nee na ci xadis yooyu ci laay taqoo képp kuy waaju baax waaye ci xadis yooyu ci lay tàqalikoo na képp koo xam ne dangaa waru goo xam ni waru gu nëbbatu la képp koo xam ne daal ku waru nga tey nëbbatu soo ñëwee ci man ci ahadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci laa lay jañe waaye nag ci ahadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la ma ak yëkkatiku di taqoo ak man yëkkatiku goo xam ne day sax ba faw te dootuma wàcc mukk akrim bi man qad jaana bi nusuusiha ni'mal mujahidu fi l ilahi l aabidu nee na yéemal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne moo ñu andi ahadis yu sell yooyu nga xam ni ñooy sunna te mooy mottali diine moom mi nga xam ne moo ñu andil nusuusi alxuraan xadis yooyu waaye nag yéem naa te baax na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne ab jaamukatu yàlla la woon te da daan jihaad ci yoonu yàlla ni'mal mushaffa'u fi lxalaa'iqi kullihim yawma aljawa ni'ma shafi'u alqaa'idu nee na ak a baax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne bu bis penc ba taxawee moom la yàlla di woo mu ñëw ram mu jaam ñi waaye moom mi nga xam ni mooy qaa'id te moo doonoon général de guerre bi nga xam ni moo daan jiite guerre yi ngir taxawal lislaam ni'mal muqaddamu fi lkiraami jamiihim wa bihi yufaariquni aduwun raasidu nee na ak a baax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ni ci tedd nga ak ci tabeeka baax bu taxawee ñëpp ci ginnaawam la ñuy taxaw waaye nag ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam
ci la ma bépp noon boo xam ne damay fuglu di ma xaar moom la may tàqali ko ak man du manti man dara salla alayhi bi alihi wa sihaabihi man laysa yujizuhu kanuudun shaaridu neen yàlla na yàlla julli ci moom ak i njabootam ak i saxaabaam yàlla mi nga xam ni lu nit dëgër dëgër bopp mënoo koo të waaye ñi ko képp koo xam ni dangaa nangi faawo maanaam dangaa wët amoo kilifa fa la neex dem kooku kat mënoo fexe ba tëy yàlla ndax moom mi ngi téye lépp te lépp a ngi ci ronam bi salaamihi wa bihi hadaani bil ula xatta atalat biya ummuna wal walidu nee na maa ngi ñaan yàlla julli ci yonante bi te sëlmal ci moom bi nga xam ni moo ñu gindi te yëkkati ñu ba ñu kawe ba nga xam suñu kawe gi ci la suñu waajur yëkkati ko suñu waajur wu jigéen ak suñu waajur wu góor ndax dafa nangul yàlla def ci moom nee na def ki ko yàlla kaweel ci la képp koo xam ne askanam nga bokk nga ci moom suñ la tuddee tudd ko sag yëkkati ko ci loolu nga ko amee te loolu da koy sant yàlla ci xéewal bu mu ko defal ak may yum ko may ba ñi nga xam ne ay waajuram lañ sax ci moom lañu yëkkati ko amma alfuruu fa ashumun qad xuddidat li xadiitihi inna alfurua dawaidu nee na bu dee ay fettam yi nga xam ne nag moom lay fette noonu mu doon fett yoo xam ne dañoo ñaw lool mooy furuu yi mooy bépp xam-xam boo xam ne dafa balle ci alxuraan ak ci sunna lu mel ne ay fiq ak ay tafsir ak ay mustalax ak xam-xam yooyu nga xam ne dafa balle ci alxuraan ak sunna yooyu mooy ay fettam ba tey mi ngi ci la mu waxoon ni moom li muy geere li muy jihaade mooy diggante xam-xam yi wax na xam-xamu alxuraan xam-xamu xadis beneen xam-xam nag bu ci toppaat nga xam ne ci yooyu lay jóge nee na yooyu nag mooy ay fettam yi nga xam ne moom lay fette noonu te yooyu ñoo koy défendre nag ba noonu du mën a egsi ci moom wa biha uzaxzixu saailan min shubhatin an janibi inna sihaama tawaaridu nee na ci furon yooyu damay xam-xam yooyu nga xam ne ñooy ñëw ci ginnaaw alxuraan ak xadis ci lay soreele ci lay jañe ci lay défendre képp koo xam ne da koo bëgg a song ci ay lënt-lënt am képp koo xam ni xam-xamam leerul xam-xamam sellul mu ñëw na di ko andil ay lënt ci xam-xam yu sell yooyu nag ci la leen di défendre ba soril leen ba duñ jege wàllam nee na nag fett yooyu ñoom dañuy topp am noon te dañ koy dàq ba mu sori ba dara ci lënt du ko jege lépp lu muy tegu rek ci alxuraan lay doon ak ci sunna ak ci xam-xam bu sell amma alladi yatajassasu l asraara lii fa tasawufun saafin jalaahu amaajidu ba tey mi ngi ci la mu waxoon génn ci moom léppam alxuraan la ak xadis ak xam-xam ak ragal yàlla te loolu mooy léppam nee na nag su fekkee ne li ñuy wax sama agent secret ki nga xam ne moo may wutal ay secret di ma gëstul nag biiri xol yi di ma xamal lan moo nekk ci xol yi ba ma mën leen a tàggat ba ma mën leen a defar teg leen ci yoonu yàlla wëlbati leen dindi lépp lu yàq seen xol loola nag mooy tasawuf boo xam ne tasawuf bu sell la jaamu yàlla sellal goo xam ne sellal gu wér la ba nga xam ne yàlla damay may kashfu ba may mën a tiim xol yi di xam la ca nekk ku ñëw fi man ma xam la nga manquele ak la nga matle ma yokk la raxas la ba nga set sol la ba nga fees foo dem doon fa ab làmp di leeral doonub jant mu ni nag tasawuf boobu ñan ñoo ko leeral mooy gaa yu baax yi fi jiitu woon suñu gaa yu mag ñu baax ñi fi jiitu woon ñoom ñoo ko leeral mu leen di ñaanal nag naan anna jaza al aslaafa xayran rabbuna yowma al jaza fa huwa shakurul majidu nee na yàlla na leen ñu yàlla fayal suñu mag ñu baax ñi fi jiitu woon ñoom ñi nga xam ñoo fi indi xam-xam yu sell yooyu waaye yàlla nag mooy shakur mooy santaakon mooy maajid te mooy ku tedd ku màgg yàlla na leen fay ca bisu pénc ba ndax amuñu seen fay ci xam-xam yu sell yi ñuy indil anna jaza man bayyanu bi nasihatin ma fihima wa badat bi daaka fawaidu yàlla na leen yàlla fay suñu mag ñu baax ñoo xam bu du woon ak ñoom ci seenu laabiir ak seenu xir ak seenu coono alxuraan ak sunna du leer ci ñun waaye xam-xam yi dara du leer ci ñun te seenu leeral googu tax na mu fees del ay njariñ kenn ku nekk di ci mën a jariñu ba àdduna di tukki yanfi l ida an alladi la abtagi badalan bihi fa huwa alxafidu taaridu nee na yàlla day jeñ yàlla mi nga xam ne du ma sàkk keneen ku dul moom
duma sàkku ak wootee ci moom mukk moom moo may jañal nooni te moom mooy xafiis moom mi nga xam ne mooy sàmm te mooy wat waaye nag mooy ki nga xam ne taarit la moo may jañal lépp loo xam ne safaan la wa huwa alladi qad kaana lii wa aadani abadan bihi mimman qala wa yuxaaqid nee na mooy yàlla mi nga xam ne damaa nekkal démb ak tey waaye moomu musal ci képp koo xam ni damaa iñaane képp koo xam ne damaa soxare di jóg rek ngir sama coono qad saanani dunya wa uxra aminan wa yaquudu lii maa qablu minhu uraawidu qad saanani dunya wa uxra aminan wa yaquudu lii maa qablu minhu uraawidu nee na yàlla ñoŋal na ma àdduna ak alaaxira yàlla sécurisé na ma dugal na ma foo xam ni yàq du fa egg waaye yàlla nag ñoddil na ma lépp loo xam ni sàkku naa ko ci moom bëgg naa ko ci moom in kaana lil aadaayi aslihatun biha xiifu fa aslihatihi wa ujaahidu nee na su fekkee ni noonu dañoo am seeni ngànnaay seeni chars de combat wala ñu am seeni fetal wala ñu am lu mën a doon ci ay xeexukaay de ba nit ñi ragal leen kenn ku nekk fu leen teg di séenee di rëg ak di daw man de lii mooy samay ngànnaay te lii laay jihaade te ragaluma leen du ma dellu ginnaaw mukk ci li ma nekk wa biha yufaariquni shiraarun thallathu wa tanaaza'u wal kullu minhum xaasidu nee na sama ngànnaay yi ma lim fii maa ngi leen di seeral ni képp kuy ku bonde ci ngay tàqalikoo ak man ba faw waaye képp ku di bokkaalekat ci ngay tàqalikoo ak man ba faw ndax danaa la gañe te dootoo dellusiwaat mukk waaye nag képp koo xam ne day xëccoo ak man wala ñi nga xam ne xorob soxar da leen a jàpp ba ñuy xëccoo ak man yaakaar ne damay xëccoo ak ñoom àdduna wala ñu di ma siis ci dëkk bi wala ñu di ma indil ay jafe-jafe ñoom ñëpp de ci la ñu tàqalikoo ak man te dara duñ ko man ci man ci lor wa bi kaw ni rabbi lii akunu muwaxidan man lam yakun waladun lahu aw waalidu nee na yàlla nekkal gi ma nekkal ci loolu laay sax dàkk nag di ko wéetal te duma ko boolee ak dara moom mi nga xam ne jurul te kenn juru ko yallaahu ya rahmaanu ya rabbal wara ya man lahu kulli wa fiika uaahidu mu ni yàlla yow mi nga xam ne yaay yërëm yaay rahmaan yaay borom bindeef yépp yow mi nga xam ne sama lépp yaa ko yor maa ngi kóllërante ak yow maa ngi fasante ak yow kóllëre kulli bi ma faaqa dunuuna takarruman waqini alladi fihi lbala wa shadaidu mi ngi delluwaat yëkkati loxoom yàlla di ko ñaan dénk ko boppam dénk ko ay mbiram nee na yàlla nga nekk ak man defal ma lépp loo xam ni kawe na sama njort ci sa mbaax waaye nag yàlla nga ma fegal lépp luy balaa ak lépp luy xam ne ay tartari àdduna la wal tugnini dunya wa uxra ya ali ya man lahu minni taji u qasaidu nee na yàlla nga ma may lépp loo xam ne bëgg naa ko ci àdduna ak ci àllaaxira yow mi nga xam ne ku kawe nga waaye yow mi nga xam ni sama qasaid day jóge ci man di jëm ci yow waxtu wu nekk muy ak kóllëre ak dël boo xam ne maa ko fasoo te dama koy def waxtu wu nekk yaa xayra mugnin bil kitaabi hadaytani wa bi sunnati l maaxi alladi huwa xaamid yow mi nga xam ni képp kuy maye de yaa ko dàq maye yow mi nga xam ni ci sa téere bi di alquraanul karim ci nga ma jubale waaye ci sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallama ci nga ma jubale yonante bi nga xam ne moom xaamid la foo ko fekk da daan sant yàlla suñu borom lishhad bi shukrin sarmadan laka maaridan wa ilayya minka taraifun wa faraidu ndeysaan nee na nga seere sama sant goo xam ne maa ngi la koy sant ba faw te gërëm la awma lenn loo xam dinaa ko xarab ci yow ndax lépp loo def rek neex na ma waaye nag maa ngi seereel tey jii maa ngi fas kóllëre danaa bind ay xasaayit yu rafet ay mbind yu rafet yu taaru yoo xam ni yenn mbind melul ni moom yoo xam ni masees na la kaa wax wala masees na la kaa tagg wala masees na kaa tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yaa rabbi suq lii sarmadan fawqa alladi arju wa inni fi mahalli qaa'id lépp rek mi ngi dellu tàllal loxoom yàlla wakillu ci moom di ko ñaan seerali ab jaamam la te ragalul keneen ku dul moom du jaamu keneen ku dul moom lépp lu mu yaakaar rek moom lay yëkkati loxoom ñaan ko te waxtu wu nekk nag yàlla day nekk ci rendez-vous ba lu mu ko ñaan mu may ko ci mbaaxam ndax tawxid bi dafa kawe wéetal yàlla bi dafa kawe gëm gi dafa kawe jaam gi dafa kawe muñ gi dafa kawe mun yàlla sama boroom yàlla nga ma ñoddil lépp loo xam ne yaakaar naa ko ci yow
maa ngi nii toog ni rub sukk sama ñaari bëti woom di la ñaan ndax yaa am yaa man te yaa sañ yaa xayra mugnin astaxiisu bi fadlihi yaa man lahu minni hunaaka masaajidu nee na yow mi nga xam ni képp kuy maye yaa ko dàq maye maa ngi xettaliku ci sa ngëneel ci sa mbaax yow mi nga xam ni am naa ay jàkka yoo xam ni yaa tax yaa man lahu minni hunaaka masaajidu booba mi ngi junju jàkka yi nga xam ni moom la xalsete tabax ca Tuubaa moom la xalsete tabax ci njaareem waaye moom la xalsete tabax fépp woo foo xam ne rek wàcc na fa moo tax mu koy junj naan ko yow mi nga xam ne danaa la tabaxal ëllëg ay jàkk lii ajjilin nasra alladi arju huna xatta yulaazimani huna li ka saajidu nee na yàlla nga gaawal sama ndimbal tubaab yi génn nañ ma sama dëkk yóbbu ma ci géej gi juróom-ñaari at ma ànd ak ñoom ak lu teg ñi ngi nii di waaj di ma bëgg a yóbbuwaat feneen waaye lépp rek maa ngi yaakaar sa ndimbal maa ngi yaakaar sa taxaw waaye nag maa ngi lay yaakaar ba ëllëg su ma tabaxee sama jumaa yooyu ma lay junj te yow rekk tax nang ma booleeg nag sujjóotkat yi maanaam jaamukatu yàlla yi fépp képp kuy jaamukatu yàlla ci kaw suuf nag ma booleeg moom ba su ma tabaxee jumaa yooyu ñu sax fa di ko dundal moo tax mu ne lii ajjilan nasran azizan haahuna xatta yufaariqani kafurun jaaxidu yàlla nga gaawal sama ndimbal lu mat ndimbal lu kawe haahuna ci barab bii ma nekk waaye nag ba keroog mu tàqale ko ak man képp kuy yéefar képp kuy weddikat te mooy tubaab yi ma àndal ba dootuma leen gisati benn yoon wa adim salaataka bisalaami ala nabi fi alihi wa sihaabihi yaa waaxidu yàlla nga saxal sa julli ak ca sëlmal ci muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak njabootam ak i saxaabaam yow mi nga xam ni kenn nga te doo doon ñaar mukk yaa waaxid yow mi nga xam ni càppaaculi nga kon foofu la xasida gi yam subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin